بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki réew mi, daayira bu mag boobu nga xamante ni xadara boobu tabarakallahu di xadaratul ilahiyatul muhammadiyatul ahmadiyatu al istiqamatu bu sëriñ Babacar Diop at tijaniyati tabarakallahu di ñëwaat ci gàmm gu mag googu nga xamante ni moom la ñuy def fii ci Kër Massar ci rond-point Guy gi. ñu koy def ren nag le 25 janvier incha allahu rabbi. mbokk yi di gàmm goo xamante ni tabaarakallahu sëriñ bi nee na mu ngi ci woo jullit yëpp, di ci woo tabaarakallahu képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi. ñu ngi lay woo ci bis boobu. mbokk yi nag ren bis bi daf ci am lu doy waar lu ci am te sëriñ Babacar ak Tijaani moo ko def. mooy gàmmu ren gi nag maamam la ko tudde tabaarakallahu di Cheikh Seydi Aboubacar si borom bonekaari bi. mbokk yi di bis boo xamante ni képp koo xamante ni jullit nga ci bis bi nga bokk. gàmm yi nag daan na neex lool, waaye gàmmu ren gi nag dafa doon gàmm goo xam dañoo bëgg mu walaa dawme, ndax ki koy def tabaarakallahu liggéey bu rëy bi mu liggéeyal Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif fii ci Ndakaaru ak li ko wër, surtout fii ci Kër Massar, waaye li mu liggéeyal maamam Cheikh Seydi Hadj Malick Sy ba gàmmu ren gi nag mu tuddee ko ki nga xamante ni mooy maamam Cheikh Seydi Aboubacar Sy, ndax wëllëre wu mu seqoon ak maamam Serigne Babacar Diop Njaxeer. waaye mbokk yi ren it mu am leneen lu ci boos, mooy sëtu Cheikh Seydi Hadj Malick bi, surtout Cheikh Seydi Aboubacar di Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin mooy ki nga xamante ni mooy def gàmmu gi. gàmmu gi nag bu ñu xëyee ci suba gi tabaarakallahu dinañ jàng alquranul karim ci suba gi, waaye bu ñu demee ba julli tisbaar ba pare ñu def yëfi njaayeen yi bu 17h jotee nag incha allahu rabbi ñu génn ci tànt bi rek def cérémonie officielle bi. bu ñu jugee foofu nag ci guddi 22h 23h ñu commencé gàmmu gi incha allahu rabbi. xam naa ni ñuy def dañuy jox sunu mbokk mi nga xamante ni fii la dëkk ci Kër Massar ñu jox ko kaddu gi rek mu woote kaddu yi muy woote. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki àddina, mbokki Sénégal, mbokki Kër Massar, ñi ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp, di leen woote ci bis bu rëy boobu nga xamante ji sunu soppe, sunu sëriñ, sunu lépp moom moo ko taxawu. kan la muy sëriñ Babacar Diop Njaxeer ci ndigalu kan soppeem, wayjuram, sëriñam, léppam sëriñ Abdou Aziz Al Amin nga xamante ji moo ko tegoon fii ci Kër Massar. ne ko sëriñ Babacar doon na lu dul diine, sëriñ Babacar doon na lu dul mbaax. sa maam la woon ak sa maam sëriñ Babacar si radiyallahu anhu, muy sa maam, sa turandoo, sa soppe sëriñ Babacar Diop Njaxeer. sa wayjur teg la fii Kër Massar nga fi jàngal nit ñi diine. kooke nag moo woote lan la woote? bis bu rëy, muy bisu diine, bisu islaam, bisu tariqa bi, bisu mbokk gi. sëñ Babacar Diop wooteel ñu gàmm gu mag goo xam kan moo koy teewee? sunu soppe, sunu sëriñ Sidi Ahmed Al Amin ak njabootu Sidi Hadji Malick. sëriñ Babacar Diop Njaxeer bu wootee képp koo xamante ji bokk nga ci kër gi, bokk ci tariqa bi, farata la, waajib la nga daw wuy jikku, ndax sëñ Babacar ku ko woo ku ne mu ñëw. kon sëñ Babacar nee na mi ngi woo mbooleem ab naaw yëpp, di si jiital Cheikh Mouhamadul Fata Sarr. nee na mi ngi woo daaratul ni'mati soxna Kala Mbay, mi ngi woo ñëpp. nee na mi ngi woo dawaayir yi nga xam ñoo bokk nekk biir Kër Massar ak li ko wër, di sa jiital fédération yëpp, di jiital Serigne Cheikh Tidiane Dioum bi nga xam moo jiite union Seydi Jamil bu Kër Massar. nee na mi ngi woo Serigne Cheikh Tidiane Ndiaye bi nga xam moo jiite fédération daari Tidiane bu Kër Massar. mi ngi woo Ngañ Sarr ak waa abnaawu xadaratu Tidiane yëpp. nee na mu dugg jaxaay mi ngi woo imam Mouhamadou Lamine Kane mi nga xamante ji moom mooy imaamu raati bu jaxaay, jiite jaxaay ak mboolem kuréel yi fa nekk yëpp. di woo Serigne Abdou Salam Sarr
ak daayira yi nga xam ñoom ñoo séq Kër Massar ak li ko wër bis boobu nag bisu islam la kan moo bëgg a xam kan mooy góor gi Babacar Diop Ndiakhère moo nekkoon ki nga xamante ni moo sosoon rëkk Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu bokkoon ci muqaddam yi mag ñi nga xamante ni ñoo ko jege woon turandoom boobee soppeem boobee Serigne Abdou Aziz Al Amin indil ñu ko fii muy làmp bu ñuy leeral fii ci Kër Massar di jàngal xale yi diine di leen jàngal alquranu karim di leen yar ci tarbiyatul islam waaye di leen yar ci li nga xamante ni mooy enseignement wu tariqa Cheikh Ahmad Tidiane kon sëñ Babacar Diop nee na woo na ñëpp ci bis boobu kaña la nag samedi le 25 janvier 2025 fii ci rond point Gouye Gui incha allahu rabbi kan mooy def cérémonie officielle bi nag suñu soppe suñu sëriñ suñu lépp muy sëriñ Habib Sy ibnu sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ku bëgg gis njabootu Seydi Hadji Malick gépp ku bëgg a xam jëmm ji sëriñ bi Abdou Aziz Teg fii kan la incha allah ñu ngi leen woo yéen ñëpp le 25 janvier ànd ceeg waa daara ji nga xam fii la nekk ak ñoom di leen jàngal alquranul karim te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayrukum man taallama alquran wa allamahu albayaan ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran te di ko jàngal nit ñi te sëñ Babacar Diop ca la nekk kaddu yooyu la ñu wooye Kër Massar ak li ko wër yëpp ñi ngi woo kan nag président conseil département bu Kër Massar Serigne Babacar Diop sëñ Babacar Gueye ñi ngi koy woo ñi ngi woo préfet bu Kër Massar ak sous préfet yi yëpp ñi ngi leen di woo tim maire Kër Massar sud muy Bilal Diatta nga xamante ji fii ñuy defee gàmmu gi feebam la moo ko moom ñi ngi ko ciy woo di ci woo kan suñu soppe ñu nit kan ci monsieur Adama Sarr maire Kër Massar Nord ñi ngi leen di woo ñoom ñëpp waaye di ci woor nag jàmbool islam ja kan la Hadji Makhtar Diop jaraaf mi nga xamante tey mooy jaraafu Kër Massar di président d'honneur bu Abnaaw Xadara Tijaaniya section Kër Massar ñi ngi leen ci woo yéen ñëpp loolu la ñu sëñ Babacar Diop waxoon ne nan ko woote ci bis boobu waajaleek le 25 janvier incha allahu rabbi. jërë ngeen jëf mbokk yi nag ki ñuy jox kàddu di xaritu suñu sëriñ bi sëriñ imam Babacar Diop Ndiakhère di doomu baayam di léppam ñu gën ko xam ci sëriñ Mbay tabaarakallahu moom la ñuy jox kàddu mu wax ci kàddu famille bi. asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi yéen ñi nga xam ni noo fi bokk daje te wolof nee na ku wal mburu tudd dëkk te ku am gan faaw nga yokku reer su yàlla dogalee ñu war a def gàmmu gi nga xam ni imam moo ko war a jiite te yàlla dogal na imam lu muy def man dootuma am lay dama cay nekk mu may neex dama cay nekk mu may naqari kon yàlla na yàlla di dogal ni mu may neexee mu continuer di ma neexee noonu ci barke yonent bi lii nag su amee sag la te ku la sagal nga sagoo ko ndax moom dafa sagal sunu famille te ku sagal sa famille yow la sagal kon bu nee ma yëkkatil kaddu ci turu Papa Diop mi nga xam ni tey mooy sunu taaw di taawu famille tey bu doon wax xilaafa ci kër góor gi Babacar Diop mooy yor xilaafa gi kon kooku soo waxee dana jaadu nga ni ko maa ngi jéggalu ci kaddu googu bu ko defee li waral kaddu gi mooy di ci woo képp koo xam ni da nga askanoo ci góor gi Babacar Diop góor gi Babacar Diop nag ku askanoo ci moom mën na sant Diop mën na sant Mbaay mën na sant Mbuub mën na sant Jeng mën na sant yi bari nan famille bu yaatu la ndax nag ki nga xam ni réeralul liggéeyu maamam ñun ñëpp lii mu def dañ koo waroon a def waaye moom la ko yàlla cërale kon liggéey réeralul sunu liggéeyu maam te pour loolu muy liggéey mu gën a feeñ ndax bari ko ci mbartal moom teg sa loxo mu dem ñàkk a teg sa loxo mu dem kon boo ci tegee sa loxo da koy gën a baaxal rek moo tax famille góor gi Babacar Diop gépp ñu ngi leen ci woo ci barke yonent bi ak yaakaar gi nu yaakaar Seex El Hadji Malick ndax góor gi Babacar Diop Ndiakhère dund na ba dundam gépp jeex Seex El Hadji Malick la ko jox
ba pare Seydi El Hadji Malick jox ko sëñ Babacar Sy pour wane ni fidélité ak loyauté moom daf ko wane ci digganteem ak Cheikh Al Khalifa bi fi Cheikh Al Khalifa jógee dafa génn Tiwaawan mi ngi duggaat Tiwaawan bi fi sunu maam soxna asukan jógee duggaatam Tiwaawan mooy biñ koy teg ci kaw jàkk kon loolu mooy loyauté kon su yàlla dogalee ñu tuddee ko bis bi mbir mi nekk yëfi góor gi Babacar Diop dañ ne lu war la di ñaan yàlla yóbbu ñu ci jàmm ñu fekke ko jàmm imaam mi nga xam ni mooy sabab bi ndax li ñuy bokk ci góor gi Babacar Diop it du nu sabab bi dañuy ñëw rek di ko jàppale loolu ñi nga la ciy sant di la gërëm te xam naa ni cant gi mooy nekk cantuk El Hadj Mbeng mooy nekk bu Pape Diop mooy nekk képp ku bokk ci góor gi Babacar Diop njaxeer loolu nag dafa fekk ni mënul ñàkk ñu wax ko ndax lu mel ni su ko nit defee da ngay ñëw jàpp ci teg ci sa loxo ndax yàlla jaaree fa jéggal ñu sunuy rëcc yi nu am yépp ndax mbir mi yàlla rekk ko sabab ndax loo xam ne danga ci ñaan yàlla jéggal la ci ndax yàlla moom ki dem ba def ba découragé sax mi ngi koy fàttale ni wàccuma la qul yaa ibadiya alladina ashrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru zunuba jamia innahu huwa ghafuru rahim comme yàlla mooy def loolu te lii yàlla tax ñu jóg ci ngir sagal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sagal góor gi Babacar Diop ngir sagal Seydi El Hadji Malick ngir sagal Cheikh Al Khalifa suñu ci ñëwee ànd ci xol bu sell yàlla dana fa defar sunu aajo biir ak biti loolu rek lan ni woon nan ko ci sànni ndax yi ñëw ca la waxtaan bay gën a amee solo lii dafa mënul ñàkk rek te imaam suy def dara dafay jaadu ma ñëw tey 13h sax daf ma ne da nga war a ñëw de ma ne ko pexe amul ndax koo xam ne lu ñu dugg ñu fekk la ci lu mu def da nga cay ànd ak moom yal na yàlla dolli sutura si ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum mbokk yi dañuy santaat yàlla di julli Seydina Muhammad comme ni ko mbokk yi waxee rek tubaarkàlla macha allah dafa am nag lu ci lalu dugg ci biir loo xam ni fa tubaarakallahu ren ji la fi lalu muy lan muy gàmmoog département Kër Massar fa tubaarakallahu ndax bu yàlla dogalee mu feeñe yëmbal tubaarkàlla macha allah màgge Tiwaawoon ñëw sanc Kër Massar dañuy def gàmmoog département Kër Massar ñu di ko woo di ci woo ki nga xam ni fa tubaarakallahu mooy Bara Gaye le maire de la commune de Yëmbal di woo Babacar Ndaw maire de la commune de Yëmbal Sud fa tubaarakallahu ak notable ya fa nekk ak délégué de quartier ya nga xamante ni bii ñoo ëmb département Kër Massar di ci wooy le président de délégué de quartier monsieur Assane Fall mi nga xam ni tous les délégués de quartier de département de Kër Massar moo ko yor di woo personne ressources yi ak képp koo xam ne rek yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam ki nga xam ni nag moo waral gàmm gi muy nit ku baax ki nga xam ne moo waral gàmm gi mooy kan mooy nit ki bëgg tarix Cheikh Ahmed Tidiane ki waral gàmm gi mooy kan ki bëgg Cheikh Hadji Malick ki waral gàmm gi mooy kan ki bëgg Serigne Babacar Sy ki waral gàmm gi mooy kan ki bëgg maamam mu tedd ma naan ànd ak Serigne Babacar muy ki nga xamante ni bii mooy Serigne Babacar Diop Ndiakhère ànd ak nag ak i bokkam yépp fa tabarakallahu ànd ak ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yii nga xamante ni bi ñoo dëkk fii nga xamante ni bii day tabax juma tabax jàkka jox leen def xadara kooku mooy kan mooy Babacar Diop Ndiakhère mi ñu duppee maamam fa tabarakallahu le 25 janvier mbokk yi tubaarkàlla ñu woo ñëpp Sénégal gépp bàyyiwuñu kenn fa tabarakallahu yal nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. waaleykum maa ngi nuyu julliti yàlla yi fi toog
di leen ziar di leen baal wax di nuyu suñu jigéen ñi toog fee di leen ziar di ziar Cheikh Babacar Diop mi waral woote bi ndax woote bi dafa nekk suñu sag ndax bu ñu demee njabootu Babacar Diop ba am ku ci seppeeku di taxawal lu mel nii taxawal zawiya bu toll nii sagu njabootu Babacar Diop yëpp la sagu tarixa cheikh la ba pare def daara ci kaw xale yi doon tari alxuraan ji ci kaw lañ nekk di jàng li ñu jàng fii lañ ko jàngee d'abord balaa ñu continuer di wax ñu ñaanal ko yàlla ndax ku def lu mel nii foo dajeek moom danga leen a war a ñaanal yàlla ak xale yi mu fi teg ñuy jàngal xale yi ndax xam-xam ku ko def ci ay xale boo leen gisee danga leen a war a encourager waaw ci barke yonente bi yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen yàlla fay ci barke alxuraan lii nii mënu la njàkk ci njabootu Babacar Diop Ndiakher gàmm gi muy def du hasard ci famille bi ndax Seydi Hadj Malick maam Seydi Hadj Malick proposé woon na ko suñu maam mu gàntal ko Serigne Babacar ñëwaat feddaliwaat mu lànkal ko kon loolu tey moo feeñ ba ci sëtam bii kon yàlla na yàlla guddal fanam di woo njabootu Babacar Diop Ndiakher yëpp di woo waa Ndiakher di leen woo ñu ñëw ñoom ñëpp ci gàmm gi def ay kaar ñëw suñu mbokk ya fa ne suñu bàyyee ak suñu bàjjan yi ak suñu jigéen ña fa ne ak waa Tiwaawan loolu moom sama tànk la sama loxo la ne dinaa ci bay sama waar di ñaan nag bis bi yàlla yóbbu ñu ci jàmm ñu def ko comme ñu ko doon defee di sant nag goneem yi mu nekkal fii di def ci ñoom diine ndax nit boo àndeek moom nga gis njariñ ci moom gis ci avancement ci moom ci yow sa bopp nga continuer ànd ak moom yàlla rek a tax parce que am na noo xam ne ñoom buñ ko gisee woon ci Cheikh Babacar Diop dem nañ doo leen gisati waaye yàlla dafa def moom li muy def lépp yàlla la yonent bi la Cheikhu Tidiane Chérif yàlla na ko yàlla fay yàlla na yàlla def ndox mu sedd ci mbir mi ñu commencé ko ci bisimilah jeexal ko ci alhamdulilah bëgguma woon a wax na ndax ñoom bu ñu fi nekkee bu ñu waxee rek dañ may yóbbaale géew waaye comme lu baax moom du doy yàlla na yàlla yombal lépp ci barke yonente bi lillahi rabbil alamin hamdan yuwaafi ni'ma wa yukaafi'u al-mazid walhamdulillahi alladi qaa'il fi muhkami tanzil يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم والصلاة والسلام على رسول الكريم سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم فمن ni ñaan rek la ñuy far def ndax li ñu war a wax yëpp ku la ko mën a waxal yow doo des lu dul ñaan xanaa di sant ñëpp rek yal na yàlla fay ñëpp yal na yàlla may ñu fekke lii te ni ko mbokk yi waxee damay wax chaque jour ne li nga xëy liggéey ba mu xëy samp boo bëggee yàlla gërëm la say mbokk taalibe ya nga ko àndal booy jëmmal lu mel nii nañu gis say mbokk say wet loolu junju la te ñii tarbiyewu xam na li may wax yonent bi bu fekkoon dafa soxor wala dafa amee tuuti yëg-yëg wala dafa am lu muy défendre day jël islam rek yabale ko Medinatu Munawwar te bu ñaanoon yàlla ne ko yàlla indil ma kaaba gi fii parce que ñii ñoo ma doon xeex yàlla da koy nangul loolu waaye xam na ni baatu wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin waa Xurayshi génnuñu ci ñooñu la war a mën a njëkk xettali moo tax bi yëf yi ba mu koy dugal Makka dafa toogaat quelques jours dellu Medinatul Munawwar kooku nag jikkoom yooyu war nañ toog at mu ne ñu jël benn jikko di ko lancé ci njaboot gi yëpp donte ñun at mi yëpp waxtu wu ne heure bu nekk jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy fas yéene def ci mbokk jullit yëpp kon nag yal na leen yàlla fay ndax ñoo bokk góor gi Babacar Diop Ndiakher ndax fu ñuy tuddee góor gi Babacar Diop Ndiakher ku ma gis may yëngal lu mel ni fokk ñu koy tuddaale moom waaye xaqiqa bi ëpp na loolu yal na yàlla fay leen
fay mbokku taalibi yi nga xam ne ñoo ko àndanteeg ñun ñoo ngi leen ci woo yéen ñëpp nag. sëñ Babacar Si radiyallahu anhu ku amoon kóllëre la moo tax ñun kóllëre boobu ñu koy ànd ak moom dafa am ñaar yoo xam ne nit ñi war nañ ko bàyyi xel. dafa am benn mbokk mu ko mës a ñëw indil ko benn xaritam moom sëriñ Babacar Si présenté ko sëñ Babacar Si wëlëranteeg moom ñu teg ci semaine xarit ba mu ko présenté woon kooku yolleeku ñëw fa te àndul ak kam ko présenté bi mu nuyanteeg moom sëñ Babacar Si nuyu ko xool ko mu ne ko ana ki la tax ma xam la mu ne ko dama ko mujj a bàyyi Ndakaaru mu ne ko demal nga jëli ko sinon du ma wax ak yow kóllëre googu ñu bàyyi ci moom ndax sëñ Babacar dafa am lu mu kóllëranteeg góor gi Babacar Diop Njaxeer ñaareel ba te lii sëriñ Abdou ma ko nettali nee na kóllëreem dem na ci ba ki ko doon may ndox bés ñëw mënatu ko mu feebar mu rob benn mbokk ñëw ba ci saal bi am ku tànk ndax di ko jox mu ni ko ëpp naa def ka may tànqal ndox di ma ko jox bu yëgee ne moom yaa ngi may tànqal ndox loolu mën na ko rey kon delloo ko rek may jóg di naanal sama bopp ba ko roog muy wér xam nga kóllëre googu dafa doy waar bi ko génnee àdduna nag ba mu rob ko ba denc ko ñetti fan ka ko bëggoon a may ndox mu ni ko may naa la ndigal nag nga may ndox kóllëre googu moo ñu bàyyi ci góor gi Babacar Diop Njaxeer ak góor gi Babacar Si radiyallahu anhu ren nag yonent bi moom gàmmu waaye kooku généralam la ñu tëbbee ko mbokku taalibe yi nag ñoom ñoo xam parrainé ay nit waaye man kenn rek laa parrainé muy Seydi Aboubacar Si ndax mën na boppam du dëgg mën na kanamam mën na ginnaaw te damay wax chaque jour ni dama dégg sunu xalifa bi yàlla na yàlla guddal fanam Serigne Mouhamadul Babacar Mansour mu wax lu am solo mu ni nit ñi war nañu muñ seeni soxla ndax sa soxla bu ko ñëpp xamee di nga weeru te kenn du ko faj da nga wax ji mu ni nit ñi nañuy muñ ci seeni soxla ndax say soxla moom bu ko ñëpp xamee di nga weeru te kenn du ko faj kon ñoo ngi ñaanal bépp koo xam ne njabootu Seydi Hadj Malick la ak képp koo xamante ni bëgg nga islam bëgg nga Cheikh na Ahmad Tidiane ñoo lay woo ci bés bi li mbokk yi wax moom du ma ci delluwaat ñoo ngi gërëm mbokku taalibe yi gërëm surtout waa koñ bi ñoom nekk nee toog macha allah rabbi ñoom Fat Naar ak maire Ndiaye ak ña ca topp yëpp ñooñu faw ma leen di tudd ndax jumaa ji bañ koy samp ñoom moo ma brancheel courant ci këram moom Fat Naar mi di tànk ndox ci këram di ko sotti ci jàkka ji ak taxawaay yoo xam ne chaque àjjuma ñooy bale jumaa jaag yëpp kon loolu ala kulli xaal bu ñu ñëwee fii dinañ ko waxaat ñoom ñoo yor gàmm gi seen gàmm la ndax kat yëmbal lañ juddoo waaye ñoom la yàlla may chance yàlla indi ma fii ma samp fi juma tabax fi jàkka tabax fi daara ñoom la ko yàlla sédd ñoom la yàlla séddiit mu may ma bés lu mel ni gàmmu yóbbuwuma ko fa ma juddoo de fii laa ko indi mbokku taalibe yi ma àndal juddoo yëmbal ñoom ñu dagg lépp ànd ak man fii bu ma dëkkoon ba kiiru koro ñu ànd kook man kon nag yàlla na yàlla sàmm yàlla na yàlla barkeel qul bi fadlillahi wa bi ni'matihi fa bi zalika falyafrahu rabbana tahabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وزوجه واعلموا أن الله غفور رحيم واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب